أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم mbokki jullit ñu ngi leen di nuyu fii ci Nuurul Huda zaawiyatu Cheikh na Cheikh Mouhamed Kunta si wàllu waa daara ji wala wàllu waa xadara bi te ñaari wàllu yooyu yëpp mooy wàllu dëkk bi te wàllu dëkk bi mooy wàllu diine lislaam ndax ku ni Njaasaan ni diine lislaam te ku ni Njaasaan ni diine lislaam ni tariqatul qadiriya te ku wax loolu lépp nag sooy wax da ngay ubbee sa tur ci ki yilif di cheikh bu sidil muxtaar alxalifatul am di tariqatul qadiriya wala abu ruux li zuriyatil kunti yi ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax di ñaan yàlla na yàlla feq fanam te yàlla dolli ko wér ba yéene jim am ci diine maamam ji di sallallahu alayhi wa sallam di lislaam bi yàlla defal ko ci lu kawe njortam wa ma zalika ala allahi bi aziz ñuy nuyu waa daara ji di ziyaar waa zaawiya bi di baalu àq képp ku ñuy dégg ci weeru koor gi di leen ndokkeel bu baax a baax di ñaan lépp luñ ci jaamu yàlla nañ ko yàlla nangul lu ci rëcc ngir matadik doomu aadama yàlla nañ ko yàlla jéggal luñ ci def itam tamit jëfinu doomu aadama te du lu yàlla gërëm yàlla nañ ko yàlla baal te kenn ku nekk yàlla fajal la ci sa aajo ñu teewee ko nëgëni déwén te ni ñu ko tàmbalee ba tey la ci ëpp dem yàlla nañ yàlla boole ca ña koy koreteendoo te ñëpp fekkee bi jaahi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi barakatil quraanil azim woote bi nag woote bu gàtt la rek di fàttali laylatul qadr bi nga xam ni ñu ngi koy def le 6 avril incha allahu fii ci institut Nuurul Huda waaye nag ci zaawiyatu Cheikh Mouhamed Kunta di ci woo mbokk jullit ñëpp képp ku naan ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna sayidina muhammad abduhu wa rasulahu nga dégg sunu kàddu nga dëkk Njaasaan wala nga dëkk ci bitik Njaasaan ñu ngi la ciy woo te xam ni bisub yiw la ndax laylatul qadr moom alquran lal asabiyata fii amul appartenance amul parparloo mbirum jullit ñi la olof yi nag dañuy faral di wax naan léppi ñëpp lenn kenn ku ne nga ca kon liñ ci jublu rek mooy dundal guddi gi bokk kook waa xadra bi bokk kook waa daara ji waaye bokk kook fédération yi nga xamante si ni aju na si sunu jëmm yu xeebu yi ñoom ñëpp ñu ñëw màng si yiw boobu ci guddi googu ngir lañ ci sunu borom bi dig ñu tase seeg ngërëmal sunu borom bi te lu yomb sunu borom bi la subhaanahu wa taala ñuy wax ni itam bis boobu ci la ñuy tëj tafsirul quran bi nga xam ne commencé woon nañ ko ci bidaayati shahr ramadan bisub laylatul qadr boobu di samedi le 6 avril incha allahu si la ñuy def tëjte gi am na nag ay naal ak ay yéene yu ñu am si tëjte googu ngir tafsir bu mucc ayib si diggante oustaz Habiballahi Kunta ak oustaz Cheikh Massamba Touré ayyadahuma allahu wa nasarahuma bu ñu demee ba ci guddi gi la ñuy tëj kaamil bi nga xam ne moom la waa daara ji commencé woon alif lam mim bisub laylatul xadr la ñuy jeexal kaamil boobu ci salaatu tarawih bi mooy naafila bi ñu fiy def bisub laylatul xadr boobu incha allahu itam danañ ci julli salaatu tasbih ngir jéggalu ci sunu borom bi subhaanahu wa taala sunuy bàkkaar bisub laylatul xadr boobu itam ginnaaw salaatu tasbih beeg naafila bi te dañuy def xatmul quran bi nga xam ni kaamil yi wàcce yëpp ñu def xatmu bi ngir yàlla fajjal ñu aajo yi bisub laylatul xadr boobu itam oustaz Massamba Touré mi yor wàllu xam-xam bi fii si daara ji ak asatis yi nga xam ne ñoo yor wàllu taxfizul quran bi fii si daara ji waaj nañ si ni incha allah xale yi nekk ci daara ji waxtaan wi nga xam ne si ni moom la ñu war a waxtaanee ci wàllu sharia incha allahu xale yooyu nekk ci daara ji ren ñoom ñoo ko fas yéene taxawu xatta matlaayil fajri ñu ñaanalante ba déwén incha allahu ñu ngi ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbbu te yàlla yeggali ci
yéene jullit ñëpp yàlla yeggali ci itam sunu yéene te lañ ca bëgg fas yéene ko nar ko yëpp yàlla nañ ci taje ngërëmal sunu borom bi subhaanahu wa taala bi xurmati chahri ramadan bi barakati alquranul azim bi jaahi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin